mbokk yi dal leen ak jàmm seen YouTube bi di MSTK TV ñu indiwaat waxtaan bu am solo lool seq kooku maître Ngagne Touré muy juriste macha allah ku yàlla may xam-xam màcc loolu yu jëm ci wàllu yoon wàllu droit yàlla defal ko ci tawfeex lool muy avocat ala kulli xaal maître Ngagne Touré rek daal di nekk koo xamante ni si dafa exilé wu ma nga fële ci réewu Mali waaye ñu seq ak moom waxtaan bu am solo mu jëm ci dossier Ousmane Sonko bi fa mu commencé ba xam yem. la commencé Ziguinchor ba ni mu ñëwee cour suprême ak na mu fa jugee dellusiwaat tribunal bu Dakar ak na mu fa jugee wala demaat cour suprême mu indi ci ay leeral yu am solo lool. maître Ngagne Touré nag leeral lu am solo lool muy jëm mi lan moo taxoon cour suprême daal di casser décision bi nga xam ne moo le 6 Sabassy Faye joxe woon. verdict boobu li tax mu casser ko ñu bëree bëri xamuñu ko waaye da koo leeral. boo dégloo waxtaan bu baax a baax tamit da ngay mën a xam ne Ousmane Sonko dañoo jalgati ay àq ak ay yelleefam bu baax a baax ci dossier bi ndax bu fekkoon dañoo respecté woon ay àqam ak ay yelleefam da ngay mën a bàyyi xel ne état du Sénégal yanu gi mu yanu mbir mii nii jël ay avocat yu bëree bëri fu ne mu ànd fa ak ñoom agence judiciaire de l'état jiite ko da nga xam ne kon warut a mën a demee noonu waaye nag du guddal ci waxtaan yi ñu maasi déglu rek maître Ngagne Touré mu indi waxtaan yu am solo ak leeral yu am solo yooyu kon ñu ngi koy bàyyi xel bu baax. li mooy avocat yi état du Sénégal dañu wax ne huissier bi nga xam ne mooy maître Adama Dia bi muy saisir bi muy yëgal Ousmane Sonko mbir mi wër na maanaam dem na Sénégal góor gi nag buñ ko jël dem na Sébikotane pas Sébikotane sax mooy hôpital bi mu nekkoon principal nag buñ ko jël mais finalement fi mu ko ko déposé mooy sous préfecture bu Dakar après nag mu daal di def lettre recommandée boo xam ne poste la koy jaarale ak Ousmane Sonko yëg ni te jébbal nañ ko benn këyit boo xam ne comme fa mu nekk yëpp nangu ko fa jëlee tegal nañ ko ko sous préfecture bu Dakar avocat bu état du Sénégal daal ne sous préfecture bu Dakar dafa incompétent sur le plan territorial du foofu lañ war a joxe këyit bi ci loolu nag juge bi muy àtte dafa tàmbali ci benn mbir juge bi nee na pour àtte mbir moomu noonu parce que mooy débat bi mooy est-ce que Ousmane Sonko niñ ko war a yëgalee nañ ko ak fañ ko war a yëgalee nañ ko su ko defee ñu mën a xam est-ce que respecté na 5 jours yi ko yoon may donc la débat bi loolu mooy la débat sur la forme foofu nag daf ne juge bi dafa tàmbali ci lenn lu am solo c'est une précision de taille mu ne code électoral de daf ne yow état du Sénégal da nga ko war a notifier moom Ousmane Sonko mais ràññee ko ci liste yi ki kay def autorité administrative mais waxul la ban yoon ngay def kon yoon boobu ko jaaree baax na état bi moo jël option notifier par voie de signification maanaam jël huissier pour mu def lu ñuy wax exploit c'est un acte d'huissier pour yëgale ko mu ne loolu kon état du Sénégal bu dee cool yi am na ci huissier bi fu mu jëkk fu mu jug yow yaa choisir loolu c'est extrêmement important parce que mënoon nañu kon jaare beneen bi mooy dafa am débat bu amul solo ci cour suprême lan moo taxoon mu casser décision Sabassy Faye parce que li ci Sabassy Faye daf ne huissier comme nee nga wër nga ko fépp gisoo ko bi nga jëlee këyit bi nga xam ne mooy wane ne radié nañ ko ci liste yi ak motif nga déposé ko Dakar Plateau après nga dem poste nga def ko lettre recommandée boo xam ne da ngay yëg ne jébbal nañ ko këyit te mu ngi Dakar Plateau daf ne waroo ko woon yóbbu cité kër góor gi mooy lettre recommandée da nga ko waroon yóbbu fa mu nekk soo ko defulee rek lakk ne baa nañu ñëw loolu nag cour suprême daf ne ko foofu juge Sabassy Faye dafa wax loolu loi bi waxut mooy l'article 822 823 du code de procédure civile nga xam ne mooy déterminer ci disposition yooyu yan yoon nañu jaar yi pour huissier bi yëgal këyit loolu nag juge bi daf ne li ci am solo mooy Ousmane Sonko yëg ne ràññee nañ ko ci liste yi loolu moo am solo te loolu pour ñu xam ko mooy soo nee jël nga këyit yóbbu ko Dakar Plateau lettre recommandée dafa war a am accusé de réception boo xam ne moom Ousmane Sonko muy destinataire dafay wane ne jot na këyit te loolu ba léegi amul firnde bi kon Ousmane Sonko yëgul loolu mooy di jiitu kon juge bi foofu njëkk na daan loolu
li ci tegu mooy sur la théorie de la connaissance acquise maanaam Ousmane Sonko yëgee na ko ci rajo yeeg télé yeeg demee noonu daf ne bu ngeen xoolee recours Ousmane Sonko def CEDEAO foofu avocat yi ñu rafet subtilité juridique bi ñu am mooy nee na foofu Ousmane Sonko doon na demandé CEDEAO ne nañ ko delloo droit pour nekk ci liste yi mais dafa am maanaam langage bi boo ko xoolee xam ne langage bu la maanaam langage bu hésité la parce que leer ko woon effectivement ñun ñii dañ doon dem ci plateau yi di leeral ne Ousmane Sonko kenn rajo ci liste mais langage bi lan la woon le ministre de la justice semble confirmer donc foofu avocat yi président Ousmane Sonko dañu wax ne ministre de la justice de dafa mel ni day confirmer dafa mel ni ñaareel bi mooy bi ñuy demandé ñu delloo leen ci liste yi lu ñu wax CEDEAO si la mesure est déjà prise bu fekkee Ousmane Sonko dañ ko génnee ci liste yi kon c'est subordonné à une condition mooy l'effectivité de l'acte de radiation donc kon loolu kenn mënu ci basé ne ne Ousmane Sonko kenn waru ko may mu saisir juge ci période bu ko war a chiffrer kon effectivement lii président Ousmane Sonko wax ne moom bi mu xëyee avocat bi lii journal Yoor le 30 septembre si nañuy doog a yëgee ni génn ci liste électorale yi am ci confirmation parce que dañu publier ay actes yooyu ñu publier nag ci la jàppee ne rajo bi ñu dem saisir tribunal le 2 octobre donc ci lii mbir mi leer nañ ni te motif boobu nag moo doon motif de cassation bu décision bu saba si fay te juge bi fàtt na ko cette fois-ci nee na débat bi porté ko ci régularité de l'exploit du dossier est-ce que exploit bi jaar na yoon ne waaw exploit bi régulier mais exploit bi naam régulier na prouvé wul ne Ousmane Sonko yëg na ne rajee leen ci liste yi ba pare bu tegal leen ci nag ne leen li leen agent pénitentiaire bi wax bi ngeen demee Sébikotane bi ngeen demee hôpital principal lan moo tax demoon na jusqu'au bout parce que état du Sénégal nee na leen juge bi ne leen yéen le fait que ngeen dem hôpital principal rek parce que xam ngeen ne foofu la nekk mooy nangu ngeen la kon prison mooy milieu bi mu nekk mooy sa résidence sa dernière résidence léegi nag bi leen agent pénitentiaire waxee bu ngeen ñëw fi dem leen ci maison d'arrêt bu Sébikotane ci greffe mu ne gestion boobu noonu mooy dëgg te yéen ngeen a def ci boobu delloo ko tàmbali ngeen ko rek te yeggali woon ko mooy xam ngeen ne foofu mooy lieu résidence am donc lii day wane nag état du Sénégal xam ne nekk woon ci dëkk moo tax bëggul woon sax su ma xam su ko yëg ne bu ngeen këyitu yëg nañu ci liste électorale loolu lu doy waar la ci état parce que boo defee nit ku dul yoon nga génne ko ci liste yi jaarale ko fi jaarale ko tey mën a jural lii bi ci tegu nag mooy ci yuqu mbir mi mooy le fond mooy Ousmane Sonko est-ce que contumace la wala nekkul contumace mooy est-ce que bi ñu ko jàppee nekkatul ci situation de contumace wala ba léegi mu ci situation de contumace ci foofu avocat wu état du Sénégal dañu tàmbali di artu juge ñi ne ko yow juge Ousmane Racine Thion xamal ne képp ku nekk contumace sa yoon nekkul ci jéem ko rétablir yow loolu sa compétence mooy est-ce que ki ñu rajo ci liste yi jaar na wala jaar juge bi tàmbali par fàttali leen ne leen man dama am lu ñuy wax plénitude de juridiction en cette matière mooy man lan nañ ma laaj mooy est-ce que Ousmane Sonko ni ñu ko rajo ci liste yi jaar na wala jaarul loolu su ma ko bëggee xam il faut ma xam ban motif mooy seen motif de radiation maanaam fan ngeen ci lan ngeen basé wu rajo te su boobaa yéen contumace ngeen wax il faut ma apprécier l'état de contumace est-ce que existe na oui ou non loolu mooy li ci dem mooy mu ne leen arrestation du président Ousmane Sonko bi ñu ko arrêté le vendredi 28 juillet boobu lañu waroon a appliquer les dispositions de l'article 307 du code de procédure pénale mooy ki ñu ne dañ koo àtte te nekk fi ñaar yii nii bu ci am ci diiru 20 ans situation de contumace sori na te mooy lan bu fekkee dafa ñëw constitué wu prisonnier Ousmane Sonko constitué wu prisonnier ñaareel bi mooy su fekkee dañ ko arrêté foofu nag juge dafa wax lu am solo mooy dafa revenir sur la notion de plein droit man taxawoon naa fi ba ne Ousmane Sonko acte de non acquiescement bu mu defoon ci greffe tribunal de grande instance en place de Dakar jaru ko woon donte ñu koy rafet
ko defee lan la état du Sénégal def état du Sénégal dafa ñu jaar ci procureur Abdou Karim Diop mu demander président du tribunal bi pour mu demander greffier en chef bi administrateur des greffes pour mu retirer acte boobu parce que acte boobu existé wu ci nomenclature juridique bu Sénégal juge bi ne leen acte boobu Ousmane Sonko il est dispensé de cette formalité parce que l'anéantissement est de plein droit bu fekkoon ne Ousmane Sonko dans les 10 jours suivant son arrestation da wax ne acquiescé naa su ko waajee mais bu waxul dara dañuy jàpp ne il n'acquiesce pas donc foofu le principe mooy boo noppee waxoo en droit le silence ne vaut pas acceptation en droit le silence vaut que yow accepté woo c'est aussi simple que loolu la loi bi mooy de plein droit kon Ousmane Sonko soxlawul woon def ko beneen bi mu ne mu génnee benn sew-sew par rapport ak décision Sabassy Faye te ñoom ñaar ñëpp di wax man jàpp naa ne baax te foofu laay daanelee mooy le juge Sabassy Faye daf ne woon Ousmane Sonko bu ngeen ne il est en situation de contumace te ngeen dem ci article 312 mu ne la contumace est frappé de toutes les échéances par la loi daf ne à partir de l'accomplissement des formalités maanaam boo nee contumace di nga dem ci service domaine yi dem ci commissariat yi dem ci fépp foo xam ne war nga fa def mesure de publicité ci journaux yi journal officiel mu ne woon nag état du Sénégal ay avocat indiwuñu woon firnde yooyu te waxoon naa fi ne le procès civil est un procès accusatoire loo wax yaa ngi ko firnde juge bi yoonam nekkul ci ay wëri ay affaire foofu nag juge bi daf ne soxlawul ñuy dugg ci débat est-ce que état du Sénégal indi formalité de publicité def na ko wala waaw la dé foo PV yi ñu doon indi pour wane ne ñoom formalité dañu waroon def nañu nee na débat boobu amul njëriñ ñu ne ko lu tax mu ne article 316 code de procédure pénale nee na dès lors que Ousmane Sonko arrêté nañ ko contumace bi sauté na comme contumace bi sauté na nag nee nañu procédures yiy ñëw les procédures postérieures yi formalité de publicité yi yëgal ne Ousmane Sonko rek ñu ngi koy wër nee na formalité yooyu noonu amatul njëriñ parce que waa ji jàpp nañ ko ba pare ki àtte parce que nekk fi ñi àtte ko ne nekk fi ba pare ñu koy yëgal ci journaux yi naan diw de jàpp nañu ko àtte nañ ko mais nekk fi pour nit ñi xam ne àtte nañ ko mais nekk fi pour moom mu yëgee ko ci journal bu fekkee ni moom mooy tribunal mais bu ñu demee ba yoon jàpp ko muus ne ñu ne nuus mais ban débat mooy amati ci formalité de publicité parce que publicité amul fu nit donc globalement loolu mooy li nga xam ne moom la juge bi wax te ma jàpp ne dafa simplifier waat litige bi delloo waat ko ci fa mu tàmbalee ko mooy Ousmane Sonko génne ko ci liste yi lan lañ ko génnee nee nañ dañ koy wër te gisaguñu yoon ne leen ki ngeen di wër te gisaguñu mu ngi nii arrêté ngeen ko te bu ngeen ko xasee ba arrêté contumace bi sote nii day mel ni gisoo leen koo xam ne da ngeen war a tàmbali waat bi loolu daal laa ci mën a wax di rafetlu décision bu nekk décision très bien motivée tant dans la forme que dans le fond di daaneel ci benn affaire bi je l'avais oublié mooy. waaw d'interprétation pour le dispositif parce que le juge bi muy daf ne certainement et contradictoirement en dernier ressort ma revenir ci lan mooy dernier ressort parce que bu ñuy àtte soit dañuy àtte en premier ressort wala dañuy àtte en dernier ressort bu ñu nee àtte nañ en premier ressort mooy li ñu àtte mën nañ ci defaat appel laay wax wala opposition bu ñu nee dernier ressort mooy loo xam ne mënoo ci def appel mënoo ci def opposition mooy lan mooy loo xam ne c'est non susceptible de voie de recours ordinaire je dis bien voie de recours ordinaire or le pourvoi est un recours extraordinaire donc si juge bi ne day s'appuyer en dernier ressort mooy li mu àtte c'est exécutoire parce que le pourvoi n'est pas suspensif loolu ñëpp xam nañ ko parce que bu ko àttewee bu fekkoon ne possibilité d'appel am na tribunal de grande instance parce que tribunal d'instance c'est pas donc bu nee day s'appuyer en dernier ressort effectivement loolu dafa war a s'appuyer en dernier ressort mais loolu yéen patriotes yi ko kenn interprété ne état bi mun nga def pourvoi état bi effectivement mun nga def pourvoi mais pourvoi woon terewuñu ñun suñu décision ñu jël ko yóbbu ko DGE ñu jox ñu suñu fiche de parrainage waa DAF dugal ñu ci fichier électoral bi balaa le 16 décembre ñu déposer candidature dossier de candidature complet au conseil constitutionnel loolu laa bëggoon a wax globalement sur la décision. macha allah kàddu yi leer na lool
wax dëgg yàlla képp ku dégg lii te bëggaw na xam lu na leer nañ ci dossier Ousmane Sonko bi xam naa ne fi ne ni amatoo dara loo ëmp na la ci parce que maître Ngagne Demba Touré da ko commencé fa yëf yi commencé wax fa procédure bi jaar naka la jaaree Ziguinchor naka lañ ko attee ba mu jugee Ziguinchor avocat état bi lañ ci def ak agent judiciaire de l'état nañ fa jugee dem cour suprême ak buñ jugee cour suprême mu caché décision bi yóbbu ko tribunal bu Dakar ñu attewaat ko fa bañ ko fa attee juge bi ko doon atte muy monsieur Ousmane Thior lan la yan motif la jël ngir mën a sukkandiku ci ba atte dossier bi leeral nañu ko benn par benn mu leeral yéen dégg-dégg la ci am ak sew-sew yi nga xam ne am na ci biir atte bi nga xam ne moom mi nga xam jàng na wala loi moom moo ko mën a xam mu leeral ñu ko nga xam ne daal li wér te wóor mooy état bi amuñu sens sax pour mën a dem def pouvoir à cassation fële ci cour suprême parce que amuñ benn sens pour gagner ko kon na kon ku dégg loolu da nga mën a xam ne kon day mel ne kon léegi affaire bi jeex na macha allah maître Ngagne Demba Touré ñu ngi lay ndokkeel bu baax a baax te di la delloo njukkal di la ñaanal jàmm bu baax a baax di wax na rek kàddu yi am na solo trop macha allah ndax ku la dégg ngay wax da ngay xam ne yow la ngay wax maîtriser nga ko te xam nga ko te loolu dafa am solo trop mbir mu ci nekk boo ciy wax na fekk mu doon loo maîtriser na fekk mu doon loo xam si xam nga ko bu baax a baax nga maîtriser texte yi bu baax a baax macha allah te ku dégg li nga wax da nga xam ne yow li ngay wax dëgg yàlla da nga koo xam bu baax a baax kon nag ñu ngi lay ndokkeel bu baax a baax te di la ñaanal jàmm di la ñaanal sutura ak tawféex ak teraanga ju yaatu waaye mbokk yi di wax ne bu fekkente ne gan nga ci chaîne bi léegi lay ñaan nga abonné di partage vidéo yu baax a baax ndax njëriñ li gën a mën a yaatu lañ jox dig daje ba beneen yoon ci geneen gan jaa ngeen jëf